يا غير ويل أجب دعائي الوسيل ودور يا وكل الرسول باب الوصالة لون الصلاة واشد واذكر Ndiaye Pro. قبلي دادا يا ما فات هب لي برورا حمدا سرورا لكل بيتنا واذكر خلاما واذكر خلاما Ndiaye Pro.
تهتدى دائرة lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc